قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu def ñu ay julli ndax tey leer na ne ak julli dong moo neex julli dong la musiba di dal ci kawam nga xool kanamam yëpp ci moom ak mbégte ndax day xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom dong mooy ki nga xam ne mooy ki dogal moo tax Ibnul Qayyim day wax ne am na àjjana ji nekk ci àdduna joo xam ne ku ci duggul doo dugg ci àjjana ji nekk ci ku neex a seede la ndax ñun danañ ko mën a seede ci ne bañ nekkee gone ba tey ñi ngi dund ak moom di ko gis di xam ci nekk pour bañ seede yu gudd nag li ma mën a seede ci moom mooy dama koy dëkk wax ci arab bokk ci olof ما علمت وما رأيت قط في حياتي أحدا أصدق وأعدل وأثبت من علي بدر. keneen mën naa gis ne man sama dund maa xam li ma gis sama dund maa xam li ma xam waaye man xamaguma gisaguma ku gën a dëggu Imam Ali Badara xamaguma gisaguma ku gën a am izzatu nafs Imam Ali Badara Ndao xamaguma gisaguma ku gën a sax ci ay taxawaayam te Imam Ali Badara Ndao li nga xam ci moom demal fukki at boo ñëwee toogaat ak moom même nit bi la même wax bi la dara soppeeku alal du ko soppi ñàkk du ko soppi feebar du ko soppi coono du ko soppi moo tax tey Diop bi ma wooye dama ne ko man li may yëg mooy yëg naa ne ñi nekk ci Sénégal di ay duaat di ay wootekat di ay jàngkat di ay aimma ñu ci bëri tey bu ñu leen waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay seet ci suba da nga defaraat sa toogaay dana am loo dindi sa kër wala loo fa def wala loo dindi ci sa bopp wala loo ci def ba mu des Imam Ali Badara leer na ma ni buñ ne ko woon yonent saa sallam mi ngi ñëw su fekkee mu ne ko yegg si te durus dana ko fekk ci anam goo xam ne dana xam ne kii lim suuxatoon ci xeet bi bëgg ku ko ca taxaw kii ci loolu la nekk. waxtu bi subhanahu wa taala may na ko wërsëgal na ko bi mu xàmmee di gone ba bis bi mu faatoo lépp ci yoon subhanahu wa taala la ko def amul benn fattara bu mu am fachal amul benn fattara bu mu bàyyi amul benn diggante boo xam ne Ali Badara Ndao bàyyi woon na alquran ak li mu nekk dem ci leneen amul. ba nga nekkee gone dugg ci daara mokkal alquran génn dem jàngi ji xam-xam dikk samp ko di daawa amul benn fattara boo defee leneen lu loolu. ba noppi nag yàlla wërsëgalee la amul kenn ku lay jox fenn lenn sa ñàkk bopp kese ngay dundee lu lew. lépp loo xam ne xam na ni dëgg la du ko denc mukk ci dënnam dana ko wax doomu aadama du ca ragal ku koy lor du ca ragal ku koy teg ay pen du ca ragal ku koy teg ay daan ndax suñu borom subhanahu wa taala lay xool. moo tax bis bii ñun moom mën naa am bett nañu waaye moom leer na ma man dinaa toog moom fii ci néeg wallahi bis bi bett ko wallahi bis bi bett li doon yitteem rek mooy dafa fekk ci anam gii mu nekk sax ci lim sax suñu borom subhanahu wa taala defal na ko loolu kon yàlla na ko yàlla xaree àjjana yàlla na ko yàlla teeroo ci àjjana ya gën dana naqaree wuutu nag jullit bu nekk soo demee dana mën am koo wuutu waaye Imam Ali Badara Ndao fii ci Sénégal dana naqaree wuutu lool ci fasaaxaam ci dëggoom ci xam li xew mën a wax ay yeneen làkk yu bari ñeme koo wax topp ci yàlla kese
yaakaaru ci ndimbalu kenn nekk amul Imam Ali Badara lu ñuy rappelé sa waat noonu de moo tax nag ñàkk gi dana métti ci xol donte yàlla moom nii la ko bëggee woon ndax yoon saa sallam moo ko ëppoon njëriñ ci àdduna te daanaka ñoo bokk liñ dund 63 ans lañ dund ñoom ñaar ñëpp ndax Imam Ali Badara 1962 dund moom la judd ba 2022 muy 62 ans mais boo ko defoon ci hijree bi dana ma 63 ans kon moom mission dox na ko ba mu mat sëkk li mu waroon a def na ko ba mu mat sëkk li ma xam daal mooy yawmal qiyaamati ku dajee moom mu dem feneen pour àjjana yow da nga daw yawmal qiyaamati ku dajee Imam Ali Badara Ndao mu dem feneen pour àjjana wallahi da nga daw ndax da nga xam ne ba ngay nekkee woon ci àdduna moo la mënoon yàlla nag moo xam ne ci biir xol yi waaye lu yàgg ci jëmm màgg ca man nga xol te bu déggul li muy waxee xam ne nitu xol la li muy wax lu gëm la yàlla ko yàlla wuutu ci njabootam yàlla nañu yàlla wuutu ci moom man gëwma ne danañ gaaw a amaat ni mel waaye nag yàlla moom dara tëwu ko yàlla nañu ko defal hada wallahu a'lam wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون صدق الله العظيم.